xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee yoon na nga def waay mbaa yaa ngi ci jàmm waaye may ma ndox waaye moo la am waaye may ma ndox an sa papa gontu na gontu na an sa yaay sama yaay mo doon nelaw de nelaw waaw kumba waay ndox rek tuuti rek ma laal masha Allah waay kii soxla woon naa nag ci waxtaan jàmm rek ak salaam waaye li may waxtaan ak yow nag daa bëgg mu yow sama diggante ak yow ak salaam jàmm ju rëy sax ndax boobu ba léegi maa ngi lay xool di la bàyyi xel di la seet loo fi nekk lépp maa ngi lay seet yàlla xam na waaw ma gis la nga doon xale bu yaru macha allah doonub jigéen te man nag damaa nekkoon ci projet. waaw ban façon xool noonu papa yow tamit. xool bi góor war a xool jigéen rek baal di wax papa baal di wax papa. waaw dëgg la waaye nag xool bu góor war a waaw loolu dara waaye fu mu toll nii yàlla mi ñu tim xam na ne mën nga tudd mën nga tabaski te boobu ba léegi may itam yoruma dara boobu ba léegi yàlla xam ne yoruma soxla kër gi yoruma dara dëgg sama xel daal dem na ci yow bëggoon naa nag mu yëm sama diggante ak yow xam naa sa papa kon nag xam man maa ngi fi ak ñeenti fan incha allah maa ngi fi ak ñeenti fan bu mënoon nga maa jox sa numéro léegi rek bu ko defee ñuy déggante te xam nga lan la damay bañ sax fekk mu fekk sa papa wala mu fekk sa yaay te xam nga sa yaay dama am kersa ci moom sa papa tamit xam naa ko mbaa bu ko wax xam naa sa papa maa moom ñoo yaroon ñoo maa ko doon xam naa ba boo jàppee bu ñëw tombé ma pare ma joxaale la ko waaw noonu ngeen def waaw pour mbaa waay macha allah kon nag bare yàlla mën naa def man ci daal ci zone bii de xal la boo xamante ne nii tubaab kàlla mat na li mu doon mat na jigéen ju ñu xom dangay bare ba sonn sa woote bizarre na la xew dafa foog ni li nga doon waxati dégg na pas nice lan laa wax ak moom da ngay weddi waaw si parenthèse bi laa toll di leen dégg ngeen di wax yow xam nga kii sa lanu papa la ak say kii moom ak sa papa waa kii yaay waxuma moom dara de waa kii day weddi di yow xam nga sa papa kenn du la ko wax di maa ngi dégg li ngeen papa bu ñëwee du ma ci nëbbu dara parce que say waxi papa man loo siy wax xajuma ci yaa ngi may dégg dara amul te man xam nga ne sax mooy kii damay kii yow léegi damay wax ngay wax déglul li ma lay wax say waxi papa xajuma ci te umpule woon ne ndooy pexe la xaw ma am nga lu ngeen waxante yéen ñaar non wala déedéet. waaw moo tax ma ne la kii di ma moom dara. te dinaa ko wax sa papa moom mii mu ngi la teg bët ndax korog fii bi ka sa papa dina mi ngi naan ko ndax maam yoon la di ci teg ay bët bu ñëwee fii sa papa bu ñëwee fii dinaa ne ko mu génne la kër mu génne ko kër gi. yaa dégg bu ko wax ma léegi dama dinaa ko wax sa papa laa la ma ne nga dem yeggale li ngay def. jarul wax de. fay ko ba sa papa ñëw fekk kër gi moom dina ko génne comme ñoom lay def laaj boo xeeli sama papa. sama papa nga xam ne daal compliqué. moom ñàkk xew di indi ay problème ci kër yi. soo nga xam ne ay waxam nga dama lay jaar.
yow ci yoon yow ci Fatou koor gi jàpp na la de. daf ma jàpp waaw gis nga ceebu barki démb bi ceebu barki démb bi Sénégal yaa ci sut waaw man damaa mën nag. kenn mënulaa nax ci ceeb ki ma jàngal toogu la damaa mën. yee yaa Oumy Ndiaye rek. ah waay yaa Oumy Ndiaye mi man day ceeb bi man li ma ci gën a neex rek mooy que ceeb bi amul diwlin xam nga diwlin moom baaxul ci baaxul man de sama génération ku ma togg tollool jamono ci togg. waaw dama lay dóor ba nga tëdd. ñam ka xale yi doo xeex dóor la ba nga tëdd. ñam bi nootoo gi ak suppame ji nga xamante ne ni suppame ji day seey ba pare nga ñeex ka nag ba pare nag boo ko ñeexee boo daggee suppame bi boo ko ne cas nga gis ñeex may siit ànd ak moom. soo bëggee mu neex da ngay teel a taal. wàññi sa gaz muy baar. waaye xale yi léegi dañuy togg fër gaz bi te duñ togg dara lu baax. Ndouga Mbaye mi état bi da leen a war a jàppale ay jàmbaar lañ. voilà yow à part bu ñu génnee si togg bi. waaw. dama ko fàtte woon boobu ba léegi maa ngi bëgg a wax ak yow. waaw. sa waa ji fi ñëw nu mu tudd sa panaise. waaw man daal ci néeg bi fële laa tëdd. waaw ba si yàgg daal dégg muy woo maam yoon ma jóg ci parenteer bi. laa tollu dégg muy wax ak maam yoon. waaw. te li muy wax ak maam yoon dara neexuma ci. teg na maam yoon bët. waaw. di ko laaji numéro. waaw. di ko xool te ni mu koy xoolee noonu. waaw. sama xel ñaaw na ci torop. sama xel ñaaw na ci torop panaise bi paa bu caga la bu yeboo nag ci bu muy teel ñu teel ko lijjanti mu génn. yaa ko gis. maa ko teg bët li tax man da nga xam waxal ba pare dégg nga ko. dégg muy laaj maam yoon numéro. ma weddee li ma la maam yoon du ko weddi woo ko mu toog. xam nga maa ngi la doon junj ma ne lan mi ngi ne ma ndax kii yoon mu ndaw ma. ma ne ko mooma mu jàpp ko rek teg ko bët rek man ni oto bu changé ay lumière am rek taal ay askatam rek muy dem. waaw bu bandi la de te bay saay damay génn dama fi bàyyi maam yoon. sama diggante ak moom laay bañ muy yàqu ndax Fatou li ngay wax wóor na la am déet. waaw wóor maam yoon wala nga woo ko moom maa ci teg sama bët maa taxaw ci parenté bi di leen dégg muy wax te maam yoon bay saay damay génn bàyyi ko fi te ñoom ñaar rek ci kër ah wóolu ma de. te doom bu jigéen laa yor. xam nga léegi nu ñuy def désormais tey jii bu ndogoo su xëyee ma génne ko kër gi. ah dafay ndogo. non neexul a génne wala ma génne ko. yow waxal rek jeeg yow waxal rek. waxal rek man daal yaay borom kër gi. yaay xool li la arrangé en tout cas daal moom ak maam yoon wóolu ma te bu may demati du ma ko fi bàyyi ak maam yoon damay génn su may génn damay ànd ak maam yoon dem ndax du ma ko fi bàyyi ak maam yoon mu def ko naka sudul noonu ñu ne yaay ja moo ko seetaan te araam amul en tout cas daal ko li jënti loolu. léegi xam nga ni ñuy def ma sañoon daal. jeex na mu ñibbi fa demal si biir man lem basangi mi ngi ci biir di nelaw te mi ngi ci biir. daa mel ni mu ngi ci biir. waaw demal jeex na. man damay dem boutique ba. demal ma yee ko mu génn kër gi. boutique ba laaj. waaw loo dégg nag man la. ah teel see wax de balaa man ma koy lijjanti sama bopp. doo ko fekk demal rek. yow demal dama lay wax rek. doom bu jigéen doo ko laa fekk. ñaw ñaw nice génnal si biti génnal si biti génnal ah waaye yow itam ndànk waay ñëwal wàccal ay rek wàccal nga ñëw fii wàccal waaye xar ngay gont wàccal ah wàccal taxawal fii man de li nga yor sa dénk wi nga yor di ko génne mel tey du bisub ree de bete lu xew leeme à leeram tàllal la say loxo bari nga fo de pour la taxawal rek ma wax la ñaari baat xam nga ne bari nga caaxaan nag non déglu ma rek waaw kafu ma de waaw maanaam te répété wu ma it lu xew sama soxna si waaw
sama soxna sa soxna waaw lu xew daf ma wax loo xam ne dara bettu ma ci muy nee na ma sama doom jii di maam yoon waaw bi mu demee marché ba waaw bàyyi leen fii waaw xaw ma sax da doon nelaw nekk ci biir dégg na la nga koy laajab numéro tanaan kaan bu ko sa baay yëg bu ko sa yaay yëg si koo xam ne yaa ko ngénte woon c'est dëgg yàlla la xaali nag neex nga lii tax nga gàddu sa arme bi di feetal dal ndànk rek waaw non dafa ndànk yàlla xam ne dama ne jox ma sa numéro su ma dellu dëkk ba soo bayee suja ak kii ji mu ñoree ma jox ko ki nga xëy mooy sëwër bu ko def bu la ko indilee ma jox ko mën ko jox numéro loolu doog laa ko leen luy wax man ngaa fen jabar xam nga waaw non dama mën a fen jabar waaw yow nga bëgg a jigéen yow sa doom ji déedéet dama nag yaa ngi may bëgg a yem nag waa léegi bu leen ma tuumaal waa léegi xam nga nu ñuy def ma tuumaal waaw non defal ndànk waxal da nga ñëwoon pour ganale si ma waaw incha allah loolu da laa fay man kay dama ne woon dama fi mujjee toog bañu korité ba pare waa léegi xam nga laa bëggoon waaw pour jàmm am waaw génnal sama kër nga dem sa taxulaay taala barke Seydina Mouhamed génnal sama kër nga dem i désormais da nga xar ñe nii de génnal nga dem Sa dëgg yàlla. sama doom ji sama bakken laa si teg sama doom ji or la ci man sama doom ji jamaa la si man doo ko xewloo nag benn kese la nag doo ko jariñoo na la leerit Waa muy déedéet. ooro muy jamaa sa doom la doo ko jariñoo keneen na koy jariñoo waaye du yow waa bu yeboo waa baax na demal waaye mer na nag waay waa génnal sama kër fat see Waa génn ma bés dañ la abal rek kër gu sa kër dañu ko abal président laa def waxoon na maa benn nekk fi ma toog fi bañ ko defar imbécile xoolal merde nice ci instant nga ne dañ laa abal dëkkoo fi nice dugal di bagam waa xam nga la laa li ñu wax ci bëgg nit ko ñuul xam nga la laa bëgg waaye li dénk la waay waa li dénk la waay génnal sama kër désormais nga ne tàllalal say loxo si kaw waaye jóg tàllu ma yaay kan man ragalu ma sa lii da nga koy wax ñi nga xamante ne bàyyi lii bàyyi ma damay tiire sa mande damay leen lawal weer te boo ma nekkee man téere sama waaye maa ngi téere sa way jur de waa génnal ndëj génnal mu xaj génnal sama kër soor soor ba fat seet yaay Génnal. kan mu xaj damay jël taatu lawal weer gi tiir waaye damay boo di damay damay waa léegi dama ñibbi mu xaj dama ndëj ñibbi waa daw xanaa ma ñibbi maa ngi dem maa ngi yow sowaas yëre yi nga fi bàyyi ak yi nga sol yi nga moom bàyyi ka fi dinaa la ko sànni ma li ne ma la yére li nga yëpp maa sol ko jëlal boo ko laalee ma nokk la waa ci jëlal président nga laa jëm soor mu al ma fi mu nekk soor fii la laay koree soor caga bi yaa ma gën di caga yaa ma gën di caga yow mi nga xamante ne pédicule médical yi rek nga topp nga ne xale pédicule médical yi rek nga topp yow waaye pédicule mooy yow doo nit ku baax sax looy wax minor nga naan bàyyi topp ay pédicule xale yu ndaw yoo xam ne mesure ñu ay pédicule médical wax minor la yow boo Waaye xam ne dimbali wax ma. imbécile la nga naan minor topp booy yi xamante ne ay bëgg lu neex ngëj ay pinçage de Maa visage tay. xale yi topp ay pinçage de visage ay booy pédicule médical bon imbécile bon Fatou daa xanaa ka ana nga ci Alpha Omega lay xewee waaw